asalaamaaleykum waa mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen ziar di nuyu suñu kilifa yi nekk suñu gannaaw ay femmes yu ko jiyantalee yóbbaale na famille bi yëpp di nuyu famille Ndiaye famille bu baax a baax a baax ci seen bis bi ñu bokk ñu ngi leen di ziar bu baax di leen sant bu baax di leen gërëm di wan ne famille Baye ma jóg ñu ngeen jaarale bis bi kontaan nañ ci bu baax ànd ceeg mbégte ba yónnee nañ fi délégation bu am solo ci wàllu jigéen ñi Ndeye Diop moo ko jiiteel Oumy Diop a nga ne rek wàllu góor ñi maa ngi nii toog Abdoulahi Baye Diop Fall ñoom ñoo jógee Njaareem ñëw fii su ko defee ci ngeen ko jagleel nag ku bëggoon famille bi la macha allah te it xëy na da koo xam ñu moom mën naa xam lu ko waaye moom da koo xam parce que da cee dund njaboot ci ñu tëralee ko ci ba waajuram bu jigéen Njaay la sant kon kooku xam na ko mu wëlbatiku ci amaat soxna bu sant Njaay amaat ci Njaay kon kooku xam na ko macha allah bokk na ci famille bi loo xamante ni waa Touba moom xam nañ kii Serigne Ibrahima Diop xam nañ ko bu baax ci mag ñi bokk parce que fu mu taxawut sa buntu kër yi bëriwul su fi masee teg su tegee tànkam Touba ji balaa sukk ci booloo daa dajal mbokk yi ba pare kum njëkk ci yow da ngay foog ne mooy sa gan waaye balaa pare bu nuyoo ne la pare gu ma damay jaar ci diw loolu moo xam daa ci dara parce que ànd nañ fii lu bëri fi ma mujjee ci moom keneen noonu kon kooku ngeen jagleel bis bi wax dëgg yàlla jagleel nga ko ku ko xam ku ko bëgg it te xam naa ne ku dëkk woon dañ ci gën a kontaan macha allah amul benn bis bu ko mën a jagleel bu dul bii laa fekke man ci bis bu ko jagleel te bis bii bu dul neex la te yàgg na koo tamit yàgg naa bëgg famille ba famille Ndiobène bi ñu ko taxawalee këram nañ ko taxawal kon yàgg naa bëgg famille bii ñëwaat ñu tuddee ko kon macha allah mention spéciale waa Ndiayène ñoo ngi leen di sant bu baax ci digalu Pape Diop ñoo ngi leen di sant bu baax nag man la yabal ma jógee Njaareem ànd ak ñii moo ngi leen di sant bu baax nag ci tur bi ngeen leen jox waaw parce que mënoon ngeen a tànn beneen baay wala keneen ngeen tuddee ko waaye ngeen jël ko jël boobu jaralee ko baayam mu wëlbati ko nag ma ngi ciy sant bu baax nag di si kontaan macha allah moo tax mu ne famille bu kenn des ne ñëpp dem yitte yi rek moo bëri waaye ñëpp war naa